Savano dirke malkamago gormatam beskendo yai. Baïngaï, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, Nyodelu Siwat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago naw lu rëy naw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. ñii di ñaan ñii di wax lu leen neex affaire bi sport kese lañ koy jàpp mais buñ ko jàppee leneen tamit day metti rek. mais Balla Gaye warul xas Siteu gàllaaj yi mu indi ci làmb la bokk. loolu ay sa takkaay yu yooyu yëpp si làmb la ay gëmal sa bopp faral sa gàllaaj yi waru ko wax. bu ko gàllaaj yi daanee fu mu gis gàllaaj daw lu tax bañ ko dóoree sunguf si mu koy bale. waaye pam du naw yow baal yooyu xorom la si ciin loolu booba Siteu waxagul pour nga laal fu muy waxee lay wër Siteu tamit bu bëggee laal Balla Gaye feneen lay laal may sa baay la ko wax rek mu yëngu Siteu mu wax Balla Gaye gaaw a yëngu moo gën a gaaw Balla Gaye wax yëngal Siteu te Siteu démb bi mu commencé di waxtaan yow bëggul woon waxtaan pour mer daa bëggoon na live mais Balla ko bàyyiwul si live kuñ bàyyiwul si live bi foo jaar showbiz kuñ bàyyiwul si live foo jaar showbiz kon showbiz bi neex na de mais liñ wooteen dimanche li ñu woote dimanche ñëppi dimanche est-ce que heure bi du des ñëppi sax heure bi 19h bariwul 18h45 la ñuy soufflé ban heure jot. waaw jot na de. waaw donc heure bi dina fekk lu waay doon jaay la. mais lamb daa mel ni supporters yi amatuñu chance si ndax démb ni ko ñaari mbër yi assuré ñu bari nee nañ supporter ba nay toog ci kër ga di ko seetaan ndax Liss Ndiago ak Ada Fass supporter ba yàq mais démb supporter yi teewul face to face bi neex na ñaari mbër. non yàgg naa leen wax face to face jarul bari ay nit na la kenn gunge kenn gunge mbër bu ñu dee guerre bu ñu dem si tubaab bi di heure fama benn nit seen entre waaw ñun la yëpp rek dëkk si dëkk bi miin ko taxul nga yàq fi da ngay dëkk si dëkk bi miin fi xam ne dëkk bi bañ nga def bañ koo def mais ñun dañuy dëkk si dëkk bi pare miin fi di bañ di dëkk bi def ñu koy yàq ngay wax ñu ne la mbedd bi mbedd buur la mais boo ko yàqee buur dal sa kaw dëgg la te ku buur dal sa kaw si la amu ñu ñaanal ko kan mooy buur yow da ngay ñaan rek te doo xam li waa ji def bala ngaa ñaanal nit kay xam li mu def ba nga koy ñaanal am déet man nag yu bëri du ma si dugg de mais man laa bu ma si duggee day leer de waaye pom day neew yow. mais dàquma dóor mu daanu ci combat Siteu ak Balla Gaye. barke Muhammad Rasulullah bu amee Diop Ndiaye Fall Diop Ndiaye bu kenn waddul ba bàyyi de. dóor mu daanu. waaye Balla yéen xanaa gis leen avant baraay Balla yi. wala gis leen avant baraay Siteu yi. waaw ñaari góor yi jàkkaarloo nag yow it. yow boo biñ dóor benn rek mu ñaan paas nag. waaye ko lamb ji moo metti lamb ji luñ si fay mbër jar na ko. mais xoolal ni gars yi wóor na lamb la pour bëgg lu leer. kon ñoom ñuy bëri tey xam nga ne ku si waay def dara day leer. pom du new. mais bu jàppante bu gaaw avantage kan. non jàppante bi avantage su Balla Gaye la xeex bi avantage su Balla Gaye la. waaye wax amul dara balaa arrière bi ñëpp di suuraale. Siteu lu ma am na ko indi damaa wax rek ma analyser ko Siteu li ma woon ci xeex Balla woon na ko ci xeex li ma Balla woon ci xeex laa gën a wóolu ba Siteu li ma woon ci bëri li ma Balla Gaye woon ci bëri laa gën a wóolu foofu man noonu laa mais Balla est-ce que ni mu abordé signature bi noonu la war a ñëw
kii li maa la dee wax journaliste bi li ma bu jigéen bi li ko maa la dee waxoon loolu daa ko wax Naar Fall dañ koy laajte na ana Naar Fall du laaj bu neex laaj bu may dugal jàmm gën dong la may laaj kii bu ma saxoon du laaj waaw léegi déglu ko li muy laaj ba xam Balla lim signature démb wala wala bëri ci la yow da laaj bu yow mooy yow wàññi baax na ko doon gën a tax signature démb ndax dina ko bëri ba xam ko bëri do xaaraan Balla lu bëri nag yow it Baye Fall c'est pour Siteu Balla bu juumee si biir bëri ngay xam ne daa Balla bu nelawee si biir bëri ngay xam ne daa nelaw Siteu bu nelawee si kaw bëri ngay xam ne daa nelawee yéen Sénégalais yooyu ñëpp yor caméra yi ku si nelaw xam nga fi waxul c'est que day ñii ñëw ñi may wax rek ñi ragal a wax gis nga ragal fees nag bis bu la tee fees kii fees dina la rool ragal wax dëgg boo tee wax dëgg wax dëgg lay romb dëgg neexul Siteu ak Balla bu koy accompagné yaa ma ko gën a xam moom du naw de def leen Siteu mu war a naxanteeg mag mi ba daan ko Siteu nan nga war a jaar bu naanu ba daan tey laay xool fan laay jaar ba daan loolu mooy communication mais bu ngeen ko si mettile ñu yàq ko loo xamante ne bu paree pour mu sangatu wér. mais communication bi ay si war a taxaw. daa war a taxaw karal lëb bi taxawal. mais Siteu am na droit bu ko neexee bu ko taxaw arrangé mu bañ a taxaw mais lan la ko Balla Gaye bu ko forcé. maanaam xam Balla taxawal. Siteu mu taxaw arrangement Balla Gaye Siteu mu jeu des armes dina teew Balla Gaye la Siteu bu bàyyee bëreem feneen lu mu bëri naan Siteu daa baax Siteu boo ko bàyyi loo maninam mais si biir maninam bu ko si mbër si biir maninam waru ko corriger mais mbër bu demee ba jël maninam bu koy corriger rek baax mbër bu bëree maninam bu ko jàppee daa war a solution te Balla daa bëri man yow Balla Gaye lan la mën yow lan nga mën ne Balla Gaye lii la mën fa tax waaye fu mu la laal musiba la dara ñëw yoo xamante ne solo nee naa la bis boo déggee nga koo sut gën koo ëpp maas mais bu at bi sifflé bu yàlla dogalee nga taxaw bu ngeen tampoo da nga xam ne jaana fi gën a tuuti waaye ku matt nga yëg mais père Siteu gauche bi père gauche Siteu bi non kenn ku ne da nga am fort mooy géejewaay c'est le monument parce que gis nga gauche Siteu boobu ngay wax Balla Gaye 2 moo la ko jëkk a jàng Balla Gaye daa am fort mais Siteu dafa am fort léegi nag Siteu fort boobu mu am Balla Gaye 2 am ko moo waral tey jii Baye Ndiaye xaatimal leen combat bi fay ci ay millions yu dul jeex léegi nag kenn ku ne sa feem lañ bëgg bu bees baa la 20 incha allahu taala ñu wane loo xamante ni si sénégalais yi dañ ci mën a téye mais ëllëg làmb dañ ci mën a téye mais xoolal ñun site internet yi nga xamante ni si lu fi baax ñooma dinañ ci mën a téye feem boobu daal li ci des mënuñoo wax lépp dañuy ñamale tuuti bàyyi ko dimanche lundi nag bu ko defee ci la ñuy def commentaire bi nga xamante ni mooy meilleur commentaire mais di la ñaanal aussi encore une fois yàlla sàmm la barke Seydil Hadji Malick maa ngi ñaan ci barke Seydil Bokasi site internet bi fi taxaw tey balaa déwén yàlla nañ la dégg yàlla nañ la dégg ca canal 371 bi nga xamante ni fii mooy canal plus adduna bépp di leen dégg parce que jàmbaar ngeen ay gaynde ngeen na leen gars yi bàyyi xel bu ngeen dikkatee nañ leen teg bonne condition andi ndox tegal leen jox leen boisson ngeen naan ñu dalal leen parce que sonn ngeen fi ne ku ciy ñibbi boo lambul sa poos doo ñibbi kon nag loolu nañ bàyyi xel site internet yi nga xamante ni si ñoom ñooy tax àdduna xam kan mooy mbër mi àdduna xam kan mooy promoteur bi ba bu ñu dikkatee événement bu mel nii bu nu mer yàlla na ñëpp am jàmm